asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dafa am ci jigéen ñi ñoo xam ni sunu àndeek borom kër bu baaxoon ci ñoom rawat na nag ñu teel leen koo jox sax nga xam ni ñoo leen dugal ci àddina su borom kër ba faatoo dañuy doguwaat ci sunu borom ni dootuñu sëyaat. am ci góor ñoo xam ne tam bu leen sunu borom dénkee soxna su baax a baax su leen féete woon ci boor yëpp soxna su faatoo dañ fay doxewaat ni duñ dencaat dootuñu takkaat soxna. ma bëgg cee waxtaan nag bu baax ci ni ab sëy sunna la sëy day sunna moo tax islaam amul fu mu yemale ni bu fa jigéen tolle ci ayat kenn du ko maye, amul fu mu yemale ni bu fa góor tolle ci ayat kenn du ko maye soxna. mooy góor su amoon ñaar téeméeri at itam nu mën koo may xale ba mu fukki at ak juróom. donte nag am na beneen hadis boo xam ne salawaatullaahi wa salaamu alayhi ku mënoon jamono la ku mënoon a jàngale la waaye ba tey rek islam bañul ñu may góor ñaar téeméeri at soxna bañul ñu mayee jigéenuk ñaar téeméeri at mën nañ koo may sax xale ba mu ñaar fukki at ak juróom itam. waaye ñu bari nag bu nu sëyee góor sëy bu rafet buñ ko sëyelee sëy bu rafet ànd ga itam di ànd gu jokkaloo doo xam ne leblente nañ lu rafet yéene jot a àgg da ngay gis léeg-léeg jigéen ju ne xale yi seen bàyyi day dem na waaye du ma sëyalaatal beneen góor am na ñu koy dig itam seen borom kër bi muy dund di ko giñ gu yàlla nangu mooy billahi wala wallahi tallahi soo ma jiitu woon barzaq du ma sëyaat. am góor ñu koy waatal itam seeni soxna am na ñu koy wax sax waaye xam nga àddina doomu aadama dañ ko bind ci xalim ak nisiyaan xalim ak fàtte su doon fàtte amul kenn ku ne am na bis lu la naqari loo xam ne mënoo lekk mënoo naan bu doon lu li ngay fàtte kon dootoo lekkat dootoo naan da ngay faatu da nga fiy jóge. léeg-léeg gis ko faatu ci kër kenn du guddi googu kenn nelawul kenn du nelaw dañuy toog ba fajar jot waaye gis nga bis yi ni muy ñëwee ni mu rangeloo nii di ñëw ak seconde yi ni muy doxee nii ak cerse yi day indaale fàtte ci nit ñi ba jamono yi neex da nga koy fàtte léeg-léeg nga koy fàttaliku nag jamono yi naqare da nga koy fàtte léeg-léeg nga koy fàttaliku waaye ba tey dootul mën a mel nam meloon. moo tax nag bari waa na ko wax borom këram ni ko duma boo fi jugee duma sëyaat te jamono yi nga xam ne jigéen borom këram day faatu su amul tuuti ak dal mën naa wax loolu ndax jamono boobu day yëg wéetaay jigéen suñ ko annoncé ni ko sa borom kër faatu na moo xam appel téléphonique moo ko wax wala dañ koo nax ba wax ko wala mu teewe ko ci saase dana yëg ni genn wàllu xolam jóge na ci moom. ci yooyu jamono taar dootu ko neex kenn mësu gi la gis jigéen joo xam ne borom këram la ñàkk di toilette amul. taar dootu ko neex wéttal ci biir neexatu ko bëggatul génn góor gu koy wax ay yenn wax yooyu ak lu jëkkër ji bon nga xam ne daanaka sax yoru ko woon ni mu ko war a yore téewul ci boobu jamono rek xol bi dana naqari ndax borom kër dafa am fu ko sunu borom di poosé ci xol foo xam ne balance ba mu fa am moom dong ko fa am su fa jógee faaw jigéen yëg ko donte dañ ko may te mas ñoo gisee sax su ne ko faatu na comme tey da ngay gis koo xam ne biti réew lay nekk nu may ko laataa moo ñëw di gis ak soxnaam sax faatu am waaye jigéen ji ca jooju jamono bëggul dara. loolu nag moo tax sunu borom subhanahu wa taala ci xikam bi mu muuruloo jigéen ñeenti weer ak fukki fan ndax nee nañu diir boobu mooy diir bi nga xam ne su ko naqar wi defee ci xol bi de doog a évaporé mooy doog a dem kambiliyaare waaye nag fii ak àggagul foofu moom daanaka àddina daf koy xaw a soof tuuti su dee nag àddina soofee na ko noonu mu ko soofee ci yooyu diggante su amul sens rek mën na faa taxaw ci digg mbooloo ni leen billahi wallahi tallahi dootuma seete kenn ko mën na ma nii ginnaaw bàyyi ma àddina naa ko sàmmal sama bopp ba fekki ko xam nga nag loolu ngor la waaye ngor googu ngay def noonu sunna see ko ëpp doole sunna si mooy nga sëyaat moo ëpp aw yiw ndax jigéen ju nekk ci buum sëy day kiiraay ci jigéen da ciy tool boo xam ne lim ciy góobe amul feneen fu mu ko mën a góobe moo tax même bu sa borom kër wàññi ko itam nekkul ni dafa jeexal àddina moom wala dafa jeexal sa dund
waaye mën ngaa wéyaat àndaat ak keneen ndax jigéen dañoo wax ni ñett lañ: jigéen ci sa yoon nekkul, ak jigéen ji nga xam ne day jaar ci sa loxo génnaat dem ci keneen, ak jigéen ji nga nee na jigéen ji nga xam ne sa yoon ak jigéen ji sa yoon nekkul ji nga xam ne sa yoon a ngi ci nga xam ne itam da nga koy séddoo day jaar ci keneen doog a ñëw sa loxo wala mu jaar ci yow dem ci keneen, moo xam fase fa jaar wala faatu jaar fa. faatu day tas sëy bokk na ci li koy tas faatu. léegi nag dafa am ci jigéen ñoo xam ne buñ ko waxee nag ba noppi nag nga xam ne jamono yi bëgguñu dara ni ma ko waxee rek te looloo nekk ci seen xel de bëgguñu dara, bëgguñu ku leen wax lu jëm ci defar waatal ak yooyu dañ ko bëgg ne bàyyi ma noonu rek man koy àdduna moom dama cee doyal, sama sang ba dem na yow mel noonu. day jékki-jékki waat nag fàtte gi dem ba mu taxaw tuuti xool seetu xaw a épilé tuuti kii yi dégg nga xam ne jigéen moom mook taar dañ ko bindaale mooy faaw jigéen joo gis mën naa defar boppam lu mu ndaw li muy jàng defaru lay njëkk a jàng, taxaw tagaru fii wala mu taxaw rëdd dara ci bët yi wala mu lippo maam yooyu daal di ko xam ne ko àndaale ak jigéen. su ko defee nag bu taxawaatee noonu xool seetu bi tourné gauche tourné droite xam ne dese na kàttan mooy mën naa tàbbiwaat ci obse yi. su ko defee nag mu ne ay man nooy def xale yi de waxoon naa leen nii du ma seeyaat, waaye nag fi mu ne nii nag sëy mënta ñàkk jaamu yàlla la te xale yi fi mu toll bu ma ci duggee da ngay gis muy mujj di woote fu ne ndimbal nee wax neen su ma leen ko ŋaangalee ñu dee de am na ñu bari ñu may bëgg di waaye fu ma leen koy ŋaangal ñu dee nangu ma sëy. fekk du prérogative doom muy tere ndayam sëy wala muy tere baayam takk soxna. indi woon naa fi waxtaanu mel noonu mooy ñi nga xam ne dañuy bañ seen baay takk xale naan paa bi warta takk maay moroom bi doomam ak yooyu. loolu islam li ngeen wax noonu bàyyi leen li ngeen wax loolu dafa baax. nga gis ñu koy kii naan man paa bi sax su takkoon moromam waaye booy bu ndaw la takk fekk yow yaa ngi jéem a dugg ci xolam di ko atte. baay bi moom moo xam li xale bi représenté ci moom mooy cëslaay li xale bi am ci moom baay bee ko xam ba tax mu dugg ci gone gi. li nga ciy wax nii moo la ko gën a xam fop nit ku nekk kay ki ngay bëgg a takk yaa gën a xam ba xam yaa ko mag wala yéen a maase. doom yi kay ñooy dugg léeg-léeg ci yoo xam si du seen problème demal nga seeti ji ku la neex yow doom nga takk ko takkal ku la man ndey. salaatu wa salaamu alayhi soxnaam su ko sunu borom gën a njabootal magee na ko ñaar fukki at ak juróom sayyidatuna Xadija radiyallahu taala anha moom ak yonent bu baax di te yonent bi denc ko ci moom la meññ donte am na ko njëkkoon a yor dégg nga kon doom sa way jur faatu nga ne sa yaay jëru ngay duggaat ci ab sëy li des ci dund gi moom jëru ngay duggaat ci ab sëy fii daal moom bu fi dugal kenn moom daal moom uufal ko njaboot gi wala yooyu nga wax noonu bàyyi ko te yow boo waxee loolu rek yaa ngi wax ne ko am na xale bu ma gis bëgg koo takk te yow sa yaay nit la comme yow rek war naa sëy te itam sëy bu dul mbiru bànneex sax ndax nit ki atal na mooy am na ay juróom fukki at bànneex day xaw a teel a jeex ci jigéen bu xasee ba am juróom fukki at yooyu tàmbulee wàññiku ci moom bu baax ay mbiri néeg ak mbiri wettal ak yooyu tàmbulee wàññiku noonu la ko suñu boom bindee. góor nag mën naa moom ba bu muy dugg suuf ci góor ñi am na ci ñoo xam ne ba tey duñ tëlee mën na noo wettile mën na noo am njaboot. Azar bu dee baayu Ibrahima noonu la tudd wala jëmi Ibrahima ci boppam sax bi muy am Ismaayla ak Isaaqa booba téeméeri atam ak lu topp la am njaboot. loolu ba léegi day am donte léegi mu ngi néew lool ndax nee nañu liy tax nit mën a yàgg ci njaboot naajo koy def te léegi nit ñi naaj du leen tiim soo bëggee gis mag muy am tu tànk ba léegi te am na juróom-ñaar fukki at am juróom-ñett fukki at daanaka da ngay dem ci àll bi ñi nga xam si dañuy yendu ci naaj wi. kon am na ci ñoo xam si ndawe gay tax bu nu waxee ni duñ mën a sëyaat du sotti. am na ñoo xam ne magal nañu sax waaye ba tey du mbiru bànneex rek mooy sëy waaye sëy day kiiraay. ñaari jigéen suñu bokkee baax waaye kenn ki day sëy ki ci des ab célibataire kii sëy a gën. sëy dafa bokk ci sunnas yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi nga xam ne dafa am daraja ju rëy rëy ju ci nekk te jigéen kiiraay la mu am ku muy wuyoo aw santam am borom kër boo xam si da koy yiir mu wóor ni kay mooy sama borom kër am kilifa loolu dafa baax ci jigéen rawat na jigéen ju ndaw. waaye da ngay gis nag jigéen ju ndaw joo xam si lam signé woon mënu ko naan dama ko waatoon bàyyi leen noonu rek damaa xasoon ba waat ni ko nii laay mel ba keroog ma lay fekk si maanaam te fekk du ko man loolu nag laa woon laa jëlee ak laa wiire ngir képp ku ko naroon mu bàyyi ko bu fi kenn nekk di promettre kenn naan ko du ma sëyaat ak du ma takkaat ak yooyu waaw ndax xamoonu àdduna yi doxee àdduna tatalawan tataqallab day wëlbatiku te sëy maanaam jaamu yàlla la jërë ngeen jëf.